am na fu ñu daan jublu avant. waaw léegi nag fa daan jublu noonu. yàlla wax na ko ni xar kanam da ngeen wëlbati seen da ngeen wëlbati seen xar kanam jëmale ko foofu mais yàlla waxul ne barab bii lañ daan jublu yàlla waxul loolu. non aaya bi mu wax daf ne am na fu ñu daan jublu avant. waaw léegi nag fa daan jublu noonu. yàlla wax na ko neen fa jublu foofu la laajte fan la. non yàlla waxu leen noonu maanaam yàlla fi mu leen jubluloo ñu xam ko mooy masjidul haram waaye fañ daan jublu lu jiitu yàlla tudd kon yonent bi moo toog rek di fa jublu yàlla waxut ko yonent bi su koy def ci millati Ibrahim la koy defee ku ko digal moom yonent bi yàlla ko digal mu topp ko. ok sa tontu bi non non maam yàlla moo digal yonent bi xam nga su ma la waxee parce que mi commencé mu leer concentré moom nga dégg. léegi Oustaz Aba dégg nga même tappalekat bi sax Ahmed Cissé tontu moom dese na maa convaincre léegi Mbacke Sakho moom nee na du dem ci diine ji du jël lu dul alxuraan képp lay jël lu dul alxuraan moom Mbacke Sakho du ko jël léegi moom nee na bëgg naa julli waaye moom mi ne dee julli il faut que mu gis ne julli ñëpp ñoo ngi jublu xibla mooy maanaam ñoo ngi jublu màkk bu fekkee dañuy julli léegi Oustaz Aba ñu bëggoon nga ñëwal ñu ndax Mawlana tabaraka wa taala dafa wax ci alxuraan ni bu ko leen di julli da ngeen di jublu penku xibla maanaam comme Sénégal bu nekkee Sénégal penku ndax boo dee julli da ngay jublu xibla waaye tappal yi mu fi jëm a def gis ngeen ni fii il n'était pas à l'aise moo tax lu ne jëm na ko wëndeelu naa ko noo ci millata Ibrahima la ñëw tappal yooyu Mbacke Sakho bëgg dugal est-ce que mën nga ñu ko décortiquer ba leeral ñu kii leeral nit ñëpp ni kii ci ay tappale ak ay caaxaan képp ci la nekk bismillah Oustaz Aba. incha allah xam nga ndeysaan boo xoolee waa ji dem na ba xoj ko waaye moo bàyyi mu sedd ndax waa ji bëggul mu leer nga xam ne waaye indi fa dara de un buñ leen njëkkee laaj rek penku pour lan la kam mooy wax ne pour julli la ban aaya la ñuy indi amul benn aaya ci alxuraan bu yàlla wax ne penku pour julli la déedéet fa aynamaa kuntum fa wallu wujuhakum satrahu la foo la mën a nekk jubale sax kanam mu jàkkaarloo foofu ba léegi waxul julli léegi kan ma ko wax penku pour julli la nañu génneel benn aaya alxuraan bu yàlla waxee ni boo leen julli jublu leen penku egisewul loolu yonent bi moo ñu xamal penku pour julli la kon doo dem firi yonent yàlla Muhammad jël koo pare ba koo layee alxuraanu karim premier point rek mooy ñoom ñëpp nañu génneel fenn fu yàlla wax ne bu ñuy julli nañ julli penku egisewul ka ma wax ne penku pour julli la fa aynamaa kuntum la yàlla foo la mën a nekk kon ci yoon bu dee day jëf rek la yàlla sant mooy booy dox nag ñoom bu ñuy dox dañu war a jublu màkka bu ñu toogee jublu màkka bu ñu tëddee jublu màkka foo la mën a nekk waaye ba léegi yàlla waxul julli kon kan moo ñu wax penku pour julli la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam laaj nañ ko defi moom Mbacke Sakho nañu wax fan la yàlla waxee ni penku pour julli la eggisewul beneen bi waaju xoj ko mu ne yonent bi da doon jublu fa mu doon jublu avant Makka ci meetu Ibrahima la ko teg léegi mais kam moo ko wax ni Ibrahima da doon jublu baytul muqaddas wala Jérusalem comme ni nga ko waxee moom ne na ñaari bokkul kon nañ ko wax mu ne indi firnde ci alquran wala ci kitaabul muqaddas bu yahudi ak nasaara yi fu wan ni baytul muqaddas ak Jérusalem bokkul wallahi du ko indi léegi nañu indil fan la ñu gisee ni Ibrahima bu doon jublu da doon jublu bërëb sàngam fan la ko yonent bi xamee léegi ñoom nee na yàlla moo ne yonent bi toppal la ma la wax yu léegi fan la ko yàlla waxee ni ko Ibrahima penk bi la toppoon lan la fi yonent bi dafa xam ko waaye yonent bi daa dem laajte ji ñan la laaj yahudi ak nasaara yi ndax téere yahudi ak nasaara yi da cee nekk yi Ibrahima penku sàngaloon jublu existé wul demal nga xool ko kon dèjà baytul Jérusalem boobu muy wax moom bañ koy tabax après gannaaw Ibrahima alayhi salaam la ndax banu Israël bu ñu jógee Misra Muusa leen fa jëlee pour dugal leen ardul muqaddasa jamono jooju Ibrahima génnaat na bu ñu jógee ardul muqaddasa ki lañ ñëw am fa ay royaume ki lañ demandé yàlla mu falal leen buur yàlla falal leen Taaluuta muy buur bi ñu xeexee ba am ndam yàlla jël buur ba mu tegu ci loxo Daawuda alayhi salaam ñu taxawal foofu état ba am fa doole tabax fa baytul muqaddas muy Jérusalem boobu ana Ibrahima alayhi salaam Ibrahima génn àdduna
ndax yàlla moo ni yaa ahlal kitaabi lima tuhaajjuuna fi ibrahima wa ma unzilat tawraatu wal injilu illa min baadihi afala taqiluun tawraat ci Muusa la ko yàlla wàccee injil ci Isa te Muusa moo dugal banu israila ardul muqaddasa boobu ñu tabax Jérusalem Muusa moo ne fa dugal te yàlla nee na gannaaw Ibrahima lay wàccee tawraat ko Ibrahima nu mu julle foofu boobu existé gul nañ ko laaj moom ana fan la yent bi jëlee woon ni Ibrahima Jérusalem da doon jublu ban gisu ko benn aaya la yent bi yàlla da koy yónni rek mu dem laaj gaa yi fa Ibrahima doon jublu la gaa yi wax ko mu jublu foofu ko yent bi toppatoo lu ko yàlla wax yu de léegi day dem laaj ay doomu aadama yoo xam ne xamuñ li nga wax wér na wala wérul kon lii la Màkke sax axee si yonent bi moom nee na ñun mënuñoo jël jàngal yonent bi sa sallama ndax ay taa dox na ci diggante bi ay siècle ay nit ñoo ko jokkalante waaye yonent ba mën a fekk diggante mag Ibrahima alayhi salaam loo xam ni moo ëpp foofu diggante moom ñun ñii mu laaj ay nit ñi rek ñu wax ko mu jël kon pas-pas bii la ngay am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dèjà alquran moo weddi Màkke Sakho suñu borom subhanahu wa taala ma wax ni inna awwala baytin wudia linnaasi lallazi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin néeg bu njëkk tabax ci kaw suuf mooy Makka kan moo ko tabax Ibrahima alayhi salaam wa is yarfaw Ibrahimu xawaida min al bayt wa Ismail bi Ibrahim bay tabax Kaaba ga mook Ismail kon Ibrahima naka lay tabaxee Kaaba ga baytul muqaddas amagul Ibrahima toog xaar baytul muqaddas ba mu génn àdduna ci ginnaam baytul muqaddas am mu soog a jublu foofu toom boobu génn àdduna kon lii may wan ni waa ji waxu fi dara lii may waa ji alxuraan kese lay wax kon yàlla nee na moom moo waxoon yonent bi jublu bërëb sàngam wa maa jaalna xibata allati kunta alayha illa li na'lama man yattabi'u rasula wa man yanqalibu ala aqibayhi yàlla ma dara warul ma defaloon la penku bi nga nekkoon kon yàlla moo ko wax jublu foofu allahu akbar lu dul ma natt xool ñi nga xam ne gëm nañu ak ñi nga xam ne gëmuñu allahu akbar moo tax keroog bi ko yàlla ne léegi jublul masjidu haram naafeq yeeg yahud lu ñu wax maa wallaahum an xibatahum allati kaanu alayha ñii lan moo tax ñu bàyyi penku bi ñu nekkoon kon yàlla li la bëggoon feeñal dafa nit ñii gëmuñu dara kon yàlla nee na moom moo waxal yonent bi ni ko jublul penku sangam waaye laaj leen képp ku ànd ak Màkke Sakho ak Màkke Sakho jëm boppam fan la yàlla waxee ni moo xam nañu indil ñoom jox nañu ndigal alquran tawraat injil seen zabur yi fan la yàlla waxee ni Ibrahima alayhi salaam Jérusalem doon jublu ba yonent bi xam ko ak fan la koy dugg ak ka moo ko wax yonent bi sa sallam eggisewul kon yonent bi sa sallam ay lii day wane ni yàlla waxyu na ko waxyu gu bokkul ak alquranu karim muy ñu ko jublul penku sàngam mu am ci ndigal wax ko saxaaba yi moo tax keroog ba nga xamee ne aaye wàcc na yàlla ni xad nara taxalluba wajhaka fi sama fa nuwalliyannaka xibatan tardaha fa walli wajhaka satral masjid haram gis naa ngay ñaan di teen di ñaan ngir ma tourné la penk boo xam ni danga ko gërëm danga ca kontaan kon bés ni ki tey na nga jublu masjidu haram boobu dafa fekk ay jullit nekk ca masjidul xubaa di julli fajar am benn saxaaba bu ñëw leen ñu pare kon julli de mooy leen yàlla wàccee na aaya bay waxe nañ jublu masjidul haram bi ko gaa yi déggee dañoo orienté waat ba jàkkaarloog masjidul haram ñu daal yéege seen julli moo lañ tuddee jàkka yooyu masjidul xiblatayni jàkkay ñaari penku yi allahu akbar histoire boo dëggal lii kon nañu Màkke Sakho wax fan la jëlee ni ak fan la yonent bi jëlee ni ban information kam ma ko wax ni Ibrahima Jérusalem la jublu te ba ñuy tabax Jérusalem fekk fi Ibrahima alayhi salaam te yàlla nee na néeg bi njëkk tabax si kaw suuf Kaaba ga la te Ibrahima moo ko tabax kon bu jublu Kaaba ga fan la jublu bu ne yàlla fa ne ko topp meet Ibrahima la bu jublu foofu lii mooy wax loo xam ne dara du ci dëgg kon waa ji waxul xam-xam waxul alquranu karim programme boppam la yor di jàng ay di léere gaa yi di dugal programme kon Cheikh Moustapha loolu ñëw incha allah leeral point boobu la. waa kay jërëjëf Oustaz Aba leer na nañ macha allah
kon Mbacke Sakho maanaam tappaleem yii maanaam pour leeral li ñu ne xuraan yoon yi Mohamed jërëjëf maanaam seen point bi gën a bokk ci seen point faible mooy julli bokk ci seen point yi gën a faible nga xam te ne nii Mawlana tabaraka wa taala dafa jël kii gën ci nit ñi ñëpp ni ko yow yaa war a leeral diina ji daal koy tàllal julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni julli leen comme ni ngeen ma gisee ma jullee maanaam fekkente ne waxtaanu julli bi moom bii day doon première partie bi rek incha allah rabbi ñu demaat ci yeneen partie yu bëree bëri parce que li ma yor ci ay vidéo war ko dugal moom kenn xamul nu mu toll kenn xamul nu mu toll te xam naa ni ginnaaw am nañ chance jot ci oustaz Aba moom dañuy profité ci moom rek comme ça moom mu leeral ñu ci yu bëree bëri léegi nag pour revenir ci li nga wax gis nga Ahmed Cissé mi kenn gën koo mun a tappale parce que day téye Mbacke Sakho point boo xamante ne ni xam na ne Mbacke Sakho mënut a avancé parce que naj na ko parce que Ahmed Cissé gëmul Mbacke Sakho bu demee ba naj ko nag daal di koy bàyyi yolox mal ko mu dem lii war a ni Ahmed Cissé mi moom dong mënoon a daaneel Mbacke Sakho parce que bu fekkente ni alxuraan xam na ci as lëf moom mii Ahmed Cissé te xam na ni Mbacke Sakho day tappale kon mënoon na ko génnee ci caaxaan yi mu nekk ñu tegaat benn vidéo ngeen gis ni Ahmed Cissé ci boppam saa jaata Mbacke Sakho rek moom mooy yoole bàyyi mu jàll complot rek la. xaaral ma yokk bi volume bi. non xam nga dañuy wax Jérusalem lañ daan jublu mais pourquoi fañ daan jublu mënoo koo xam non xam nga dañuy wax Jérusalem lañ daan jublu mais du baytul maqdis léegi yow lan nga gëm da Jérusalem wala baytul maqdis wala da nga jàpp ne xam nga baytul maqdis moom du ko moom gëmuma léegi Jérusalem nga gëm waaw non mais baytul maqdis Jérusalem la nekk mais am boo xam ne moo jiitu nag lii ñuy wax nii dëgg la maanaam gëm na ne Jérusalem la ci sa gëstu waaye alquran indi la déedéet waaw li kay laa bëggoon nga leeralal salaamaaleykum mais pourquoi fañ daan jublu mënoo koo xam non xam nga dañuy wax Jérusalem lañ daan jublu mais du baytul maqdis léegi yow lan nga gëm da Jérusalem wala baytul maqdis wala da nga jàpp ne xam nga baytul maqdis moom du ko moom gëmuma léegi Jérusalem da koo téye waaw non mais baytul maqdis léegi li nga wax alxuraan ko ko dëgg d'accord li nga wax gëstu bi alxuraan dëgg la maanaam gëm na ne Jérusalem la ci sa gëstu waaye alxuraan indi waaw li kay laa bëggoon nga leeralal ma. salaamaaleykum. gis ngeen Ahmed Cissé téye na ko mu leer ko ne kii téye naa ko su ma neexoon nekk waxtaan wi fi parce que Ahmed Cissé borom bopp la mais ginnaaw ci tappale ci lañ nekk moo tax muy jee ci mooy naan non Jérusalem dana jublu Baytul Maqdis bu fekkoon ne Ahmed Cissé nekkoon na nit ku dëgg moom mi kenn gën ko daa mën a tappale dégg kon ban aaya moo indi wax jooju nga indi kon Mbacke Sakho à la base moom daa wax ni moom du dellu ci lu dul alxuraan. waaye amul benn émission Mbacke Sakho bu dul génn ci xel boppam amul benn émission bu dul indi na ci xel boppam xam ngeen lii moom da ko téye ba mu téye ko daal di koy bàyyi ne ko waaw kay loolu laa bëggoon nga leeral loolu moom jàpp naa la may bàyyi mu jàll. Oustaz da nga bëgg ñëw ci lii wala da ngaa bëgg ñu pousse dem ci beneen vidéo. nañ jaar ci beneen vidéo incha allah. su fekkee ne ñoom yow nan ngay nodde. non man noddu ma ñun woote julli rek la ñuy def. nan ngeen di wootee julli ñëw leen julli amul leneen ma jox la exemple ma wax la yow xam nga nodd gi lan mooy cosaanam léegi rek soit bu fekkee leer na ñu avancé su leerul ma teg ñu déglu war ko leer na ci man de xaw ma ñuy déglu léegi Mbacke Sakho nag lii mooy forsom xam nga nit ki tamit Wolof Njaay di wax naan lëg moom loo mën a wax nangul ko guddi noppam gis nga bi ko Ahmed Cissé keppee ci mbirum nodd bi nii dañuy woote rek ñëw leen ñu nodd Ahmed Cissé dafa reetaan laaj ko mais Mbacke Sakho xam nga def dafa ne xam nga ne lañ xamee nodd daal di ko daa am kenn ko doon gars yi da doon werante ñi naan nañ jël lii am kenn ko damaa gént donc daal di effacé génn dem Ahmed Cissé téye na ko fii nii pour mu génn ci parce que sujet boobu noonu arrangé wul Mbacke Sakho waaye léegi Mbacke Sakho moom mi waxoon ni moom du def lu muy def lu nekk ci alxuraan lay dellu léegi moom nee na moom bu yàlla waxee nañ woote moom mu ne moom day taxaw dem ñu ne kaali ñu nodd est-ce que alxuraan Oustaz Aba moo ñu leeral ni su heure julli jotee na ngeen dem ni ko Ousmane wala Demba wala Paate waaw kaali ñu julli loolu alxuraan loolu la wax wala ne la demee xam naa ma tëj sa micro incha allah bàyyi la nga yaatal ñoo ngi leen di ñaan ngeen tapote bu baax a baax waaye ngir yàlla te ngeen topp compte Oustaz Aba Diop mi nga xam te nii moo ngi indi leeral yu bare di ko sant bu baax a baax maa ngi tëj sama micro bàyyi la nga avancé incha allah. Cheikh Moustapha ndeysaan sa Ahmed Cissé téye na ko waaye moom comme moom bugg koo kale mu bàyyi ko mu romb moo tax mu jékki-jékki rek génn foofu daal ne xama fu ñu jëlee nodd
ndax téere ko ci point boo xam ne arrangé wu xamul ni ay yàlla wax ci wàllu woote fekk na julli ñaa ngi noonu nekkul ni ay yàlla wax ni woote yàlla waxul woote leen bëri na julli déedéet suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ni wa iza naadaytum ila salaati ittaxazuha huzuwa ñoom naafeq yi suñ leen woowee ci julli dañ koy jàppee ab saboté caaxaan kon daal kon lii dafa am ba pare yaa soo koy wax yàlla gis ko ci ñoom xam ko ci ñoom soo koy wax kon lii day wane ni nodd amoon na balaa aaya bi kon li may wan ni waa ji jàngul léegi fa la julli jëlee nodd fa la julli woote sa julli fa la yàlla wax julli boo julli dana woote ba julli jël foofu déedéet yàlla dafa ni boo leen woo ñoom naafeq yi boo leen di woo ci julli dañuy jàppee woote gi ab fo kon ndeke woote amoon na balaa aaya bi wàcc yàlla di xamal julli ñi leen naafeq yi bu ñu leen di woo nii lañ ko doxalee kon léegi fan la julli ñi amee ndigalu woote bi ci alxuraanu karim loolu lay njëkk laaj Mbàkke sax du ko tontu kon ni day wane rek kii xamul sax alxuraanu karim beneen bi yàlla wa izaa nuudiya li salaati suñu wootee julli kon daan nañu woote min yawmil juma ci bisu àjjuma yàlla waxul woote leen julli waxul boo leen julli da leen woote déedéet yàlla dafa saxal loo xam ni balaa aay bee wàcc existé ne léegi li ñuy laaj mooy nan la existé ak ñu ko existé fan lañ leen digal ndax alxuraan la déedéet kon lii day wan ni waa ji jàngul te buñ nee an nidaa mooy lan moom jàpp nañ ni léegi nodd bi ñuy def dafa wuute alxuraanu karim léegi li mu def moom fan la ko yàlla waxe diw kaay ñu julli fan la ko yàlla waxee léegi fan la yàlla waxee ni da nga war a wax ni diw léegi moom day dàq bee saxal bii nga xam ne moom existé ci alxuraanu karim an nidaa mooy lan woote goo xam ni ña ngay woo ñoom dañ xam ni lii nga leen doyee donte sax ay kàddu jubul donte maanaam sax même bu ay kàddu jubul te da ngay gis armée dañuy mbiib façon mbiib boobu bu ñu ko mbiibee mooy bii bu ñu ko mbiibee mooy ñoo leen dañu rassemblé wu bii bu ñu ko mbiibee mooy marché leen te pourtant duñu wax loolu woote la suñu borom day wax ni masalul lazina kafaru ka masalil lazi yaniqu bima la yasmau illa du'a wa nida yàlla mu ne yow yonent bi ñii ngay woo ñu weddi yàlla ñii dafa mel nii rek waa ji nekk see juróom rek naan juri kaay leen juri xamuñ dégguñu kaay leen di bi lañ dégg rek yoo ko lañ dégg mooy illa du'a wa nida kon nida mooy nga woote soit que wax la soit que ay mbir la ba nit ki xam ni danga koo soxla bu mu ñëw waaye soxla diw déet loolu mooy wax ne ñàkk dégg lu xam moom bi sax jàngal ñu nu ñuy noddee la mu wax ni ki ko jàngale di yonent bi ñàkk xam al islam la yàlla dafa ne yonent bi wa saawirhum fil amri del diisoog nii ci mbir boo xam ne yàlla wàcceewu ci dara da yonent bi diisoog saxaaba yi fa iza azamta fa tawakkal ala allah soo demee nag ba war jël benn lii kon li day wan ne waa ji xamul diine wa saawirhum fil amri del diisoog ñoom ci mbir moo xam yàlla wàcceewu ci ndax nodd kenn wax la ni suñu nodduwul bu ñu jullee jóge baaxul déedéet nodd nekkul sàrt pour julli gi baax wala mu bon nodd woote la waaye naka la ñuy wootee mooy kalimatu tawhid allahu akbar allahu akbar yàlla rek a màgg rek mag kon nit ki dégg ñu yooxu turu bu doon liggéey dana xam ashhadu anna muhammad rasulullah ñu ngi seede ni dëggal ni muhammad ndawal yàlla kon muhammad bi indi lii du wax boppam yàllaa ko sant kon lii santaane borom bi subhanahu wa taala la nga soog a wax ni hayya ala salaa kaay leen ci julli gi hayya ala al falaa kaay leen ci texe gi allahu akbar yàlla ka mag allahu akbar yàlla laa ilaha illa allah
Oustaz sa kii bi jaamu yàlla woowe ko ci kaddu tawxiid dagg tapote leen live bi gars yi tapote leen live bi tapote leen mu yëg tapote leen mu yëg incha allah tapote leen mu yëg. waaw jërë ngeen jëf waaw da doon dagg quoi léegi son bi baax na ci yéen ñi nekk suuf baax na ci yéen wala même vidéo bi dafa planqué wu. alhamdulilah yow kay xam naa ne yaa ngi tapoté yow moom yaa ak Mouhamed moom xam naa ne yaa ngi tapoté bu baax a baax jërëjëf. Oustaz Aba léegi jéemal continuer ñu xool ndax son bi dina ñëwaat. yaa ngi may dégg baax a baax. waaw baax na moom mu tëjee sama micro kon. daa mel ni dawaat na dafa mel ni dawaat na. léegi bu amee ay xuraan yu nekk fii waaw mais même vidéo bi dafa daw nii instant bi nii. waaw si moom la gars yi wax fii sax mais ñoom nee nañ vidéo bi ñëwul quoi vidéo bi dafa daw bu amee xuraan yu fi nekk ñu manifesté wu après ñu yégal leen incha allah ça va dégg ñu la bu fekkee yaa ngi fi dégg ñu la maa ngi dégg baax a baax. c'est Moussa maa ngi dégg. waaw yéen ñi ci suuf loo leen wax yéen ñi ci suuf. waaw daa mel ni baax na. waaw mu ngi leer na. léegi SL dem bu fekkee demul il faut nga wàccee waa léegi leer na. waaw léegi ma ne noddu kaddu taw la ku xam ne moo tegu ci loosam muy allahu akbar yàlla rek a màgg nga xamal nit ki ne lépp lu ma yor nekkoon di ko jëf kaddu yàlla gii ñu woote jaamu yàlla gii moo gën a màgg lépp nga ne asru an laa ilaha illa allah maa ngi seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul yàlla kon dàq ne jaamu gii ñu war a def jaamu yàlla yàlla ñu war a defal kon lépp loo war a nekk bu jaamu yàlla jotee rek nga war a jaam bàyyi ñëw jaamu nga ne asadu anna muhammad rasulullah maa ngi seede ne muhammad de ndawal yàlla la mooy lii muhammad mi indi jaamu yàlla gii yàllaa ko yónni nga solo wax ni ngi nekk kaay lañ ci julli gi la ilaha illa allah amul benn buur bu ñoo jaam ku dul yàlla kon an nidaa bu ko arab waxee day wuute ak du'a ñaan mën na yëkkatiku mën na wàcc waaye nag bu fekkee nidaa la toujours day jug kaw ku dul yàlla wan ni woote gi waaye bu woyof comme li yàlla waxoon ci Zakariya is naada rabbahu nidaan xafiya woote ko suufee ndax lan jëm na mag kon noddu kalimatu tawhid la pour yëgal doomu aadama bi ni pacte bi nga signé ak borom bi subhanahu jot na te lépp loo nekkoon di ko def màggal borom bi jaamu borom bi wéetal borom bi lii yonent yàlla Muhammad indi ñëw ci julli gi ñëw ci texe gi moo ko gën lii ak nga ay diw biraan ëmari kaay leen léegi diw biraan ëmari fan la ko yàlla wax léegi nga saxal boobu nga xam ni doo ko gis alxuraanu karim weddi bii nga xam ni moom leen bi indi kon noddu ki nga xam ni moo ko gis muy sahaaba ju wax Abdullahi ibnu Zayd al Ansari moo gént ndax tabax nañ jàkka ji pare ñoo ni ñuy wootee kii nañ def falaam comme ni yahudi yi def yonent bi leen déedéet kii nañ def kolos chrétiens yi def yonent bi leen déedéet ba ñu tàggali ko ku nekk dem nee na mu tëdd guddi gént dem ci marché bi
di jënd gis kuy jaay jëwril may da koy jënd waa ji ni ko am ku ñëw ni ko looy doy lii mu ne ko ngir ñu woote ko julli mu ne ko téema laa wax lu gën loolu mu sàkko nodd bu mu yee wax ko yonent bi xam ni ko loolu du caaxaan loolu mbiru suñu borom subhanahu wa taala la ndax yàlla moo ne yonent bi wasaawirhum fil amri del diis ak saxaaba yi ci mbir boo xam ni nas ñëwu ci ko yàlla ko digal ci diine ji loo xam ne nas ñëwu ci fay jaamu yàlla mooy la yàlla sant kon kii lay wan ni jàngul day wan ni jàngul kon an nidaa bu ñu ko waxee mooy woote ki nga woo l'essentiel na xam ni lii nga koy doyee noo ko mënti woowee nidaa la na xam nii nga koy doy woowee kon nag yàlla du yonent bi du fi nekk yàlla wax lu wan ni sax woote amoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama xamalu saxaaba yi nu ñuy wootee subhanallah léegi nag moom dafa ni boobu yonent bi doon jàngal da koo doyul moom dégg na boppam moom analyse boppam moom wootee boppam moo ko doyal moo ko doy moo tax moom boo xoolee njàngaleem yépp la muy wane toujours mooy effacé bi yonent bi jàngale samp programme boppam moom subhanallah kon Cheikh Moustapha loolu mooy nodd alxuraan wan na ni nodd balaa yàlla wàcce aay di ci wax existé woon na yàlla wa iza naadaytum ila salaati su ñeen wooye si julli ñoom naafeq yi dañ koy jàppee caaxaan kon dafa am ba pare yàlla soo koy wax kon nodd amoon na avant yàlla ci wax kon du aaye bii yàlla wax ni nañ woote déedéet kon woote amoon na kon li ñuy laaj gars yi mooy nan la ñun julli ñi def war a xam ne ñoo woote julli insha allah te alxuraan wàcc ci woon Cheikh Moustapha macha allah jërëjëf Oustaz Ba kon yow yaa ñuy leeral ni maanaam diine jii nii yàlla suñu bopp yàlla ci boppam moo wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko ñii nga àndal del diisoo ak ñoom te tamit sunna moo ñu xamal ni nit su musaan def loo xamante ne nii daa bokk ci diine ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da koy approuvé daal ne waaw nañ ko ci boole waaye nag su musaan def loo xamante ne nii bokkul ci lislaam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day yàlla benn mu approuvé ko wala fekkete ne defu ko ci kanamam it yàlla dina ko xamal moom mu daal di koy dàq bañ ko cee génnee kon am na ci xeetu jaamu yàlla yoo xamante ne nii xam nañ ko tey jii nii maanaam li tax ñu xam ko mooy saabatu kiram diw moo ko def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di koy approuvé wala ñu xam ne nangam ji bokkul ci diine ji ndax diw ak diw def nañ ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne lii bokku ci comme li mu ñett ñooñu ñëwoon mu ne fa man raxiba an sunnati fa laysa minni koo xam te ne nii da ngay xeeb sama sunna bokkuloo ci man lu ci mel ni Bilal am na lu ko validel ñu xam ne nangam ji bokk na ci jaamu yàlla kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon misaan bi nga xamante ne nii ci moom la ñuy taxawee di xool ndax lii bokk na ci diine ji wala bokk ci lu ci bokk mu ne lii baax na ñu daal ko ci boole lu ci bokkul rek ñu daal ko ci génnee kon jërëjëf Oustaz Aba léegi da nga bëgg ñu ñëwaat ci yeneen vidéo yi wala ñu yéegal ay xuraan yu bu fekkee am nañ fi wala ñu def la doo bëgg ñu dugg tuuti ci wàllu julli incha allah balaa ñoo yéegal kenn waaw ok kon ñu dugg ci wàllu julli après ñu yéegal incha allah léegi Oustaz Aba est-ce que ñun ñëpp nangu nañ ni Mbacke Sakho moom leeral na ni l'islam gii ñu bokk ñun ñëpp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam simple lantinoor la waru cee leeral dara amul lenn ci wax moom loolu la wax. lii tax mas na am jamono day fekk mbir yi. léegi ñu ñëw ci xaaral. la ngay jottali bu ci wut daraja bu ci wut dara waxal li yàlla wax yem ci bu ci yokk bu ci wàññi bu ci dugal sa xalaat bu ci dugal sa gis-gis. lii la Mbacke Sakho wax waa est-ce que lii Mbacke Sakho bokk na rek waaye xamulul la dara iblis la ngay jottali bu ak li muy jëfee léegi ñu avancé xool Mbacke Sakho moom li muy def. yàlla moo ko jàngale boppam ndax moom lu mën di xew lépp mën ko bokk réer léegi nag boo leen demee ci Kamba mooy li ñuy wax Kamba day faral di wax ci téere yi Kamba almam muy Allahu akbar dama xaw a kaw kay xaaral ma jëm jënd kii bi nii. alquran te loolu ñu ko waxee ci suuratul Israa aaya ba ci mujj ginnaaw bi yàlla waxee na qul ud'u llaaha aw ud'u rahmaana ayyammaa tad'uu falahu l-asmaa'ul husnaa wa laa tajhar bi salaatika wa laa tuxaafit bihaa wabtaghi bayna zaalika sabiilaa wa qul alhamdu lillaahi alladhii
لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظلم وكبره تكبيرا. أما كانت من صوت مكبر وربك فكبر. xam nga ba tey ñun dañuy gis ne yàlla jàngee na ko ci alquran nga xam ne kon allahu akbar lu suñu borom gis jàngee ngeen ko mu yëkkati ay loxoom ci kaw ni allahu akbar. da ngeen faral di dégg nit ñi di wax ci wax dafa wuute ci li ñuy wax xabdu ak sax. bak sax moo yebaate. boo demee nag ci alquran ci sootu Baqara suñu borom bi ñuy jàngale di wax xaafatu baax wax fa baax na incha allah ñoo ci kabar baax lillahi ok xaalidin. baax na ñoo ci kabar baax na. ok asalaamaaleykum wa rahmatulah. Oustaz Aba waaw. léegi man li ma bëggoon a. su fekkee ne yow nan ngay noddee. léegi man li ma bëggoon nga leeral ñu ko mooy ndax alquran Mawlana tabaraka wa taala moo ñu leeral ni buñ demee di julli. du ma ñëw nag ci ni Mbàkke sax moom dèjà principe yi ma waxoon ni l'islam diine ji leer na nañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam boo ta leeral dara da nga dem rek liir jëfee moom nag génn ci loolu bay ñëw di def ay démonstration di war ne nii la ñu war a jullee kon moom léegi pousse na place su Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam léegi moom Mbàkke sax moom Mbàkke sax moom moo nekk yonent bi xaaral moom moo nekk yonent bi ñëw taxaw di jàngal doomu aadama yi naka la ñu war a jaamoo yàlla te moom nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam loolu amu ci woon droit moom kon moom tey ji taxaw na taxaw place yonent nit ñi da xool ci moom di def ni ñuy jaamoo yàlla léegi fi ñuy tàmbalee mooy moom taxaw na nee na da ngay boo balaa ngay julli da ngay wax allahu akbar subhanallah daal di yëkkati ay loxoom ak ca kaw moom li def daal di jël ay loxoom teg ci dënam di expliqué léegi ndax baqara ba naas suñu borom ñëwal nañu ci lii wala ñëwaluñu ci xam naa ñu ma teg sama micro incha allah bàyyi la nga développé après ñu xool xuraan yi ay xuraan yi bu fi nekkee ñu manifesté wu comme ça après ñu yégaleen bu soobee yàlla maa ngi teg sama micro bismillah. alhamdulilah xam nga li la woon ni waa ji caaxaankat la mooy waa ji julleem xam nga nu muy def sunna lay jël teg ko muy seetu sunna daal xam day xool sunna léegi sunna nu muy jullee nan lay commencé julli bu dee allahu akbar lay commencé julli mu dem ci alxuraan wëri baatu allahu akbar lijjanti wut julli waxam waxul julli de baat bi lay wër rek baatu allahu akbar lay wër bu gisul baat bi gis xaw a duroog baat bi mu ne am naa dalil teg dem xooli lu nduroog fatiha comme ñun dañuy taxaw jàng fatiha mu xool xaw a nduroog moom mu ne am naa dalil bu gisul loo xam ne xaw a nduroog moom mu ne lii amul dalil bu paree mu dajale mooy lii mooy julli bu yàlla jàngale dafa dëgër fit nag wala mu ne man bii mooy julli bi nga xam ne maa ko créé waaye da ko adressé yàlla bii mooy julli bu yàlla jàngale bii mu am preuve mel ni yàlla moom dafa ne jullit ñi jël leen téere bi rek mi ngi noonu débrouillé leen li ngeen jullee l'essentiel bu leen gën téere subhanallah boo waxee mu ne ana preuve bu ne xanaa li ñu bëgg mooy photo tegal leen photo déet yow koy lépp loo indi rek war a indi dalil nii lii la ko yàlla jàngale xool aay bi mu layee aay bi nekk suratul Isra muy 111 na gaa yi vérifié aay boobule ñu xool ndax aay boobule yàlla wax na ci julli wax na ci commencé ko julli wax na ci baatu allahu akbar existé wul kon allahu akbar sunna la ko jëlee dinañ ko leer incha allah mu ne waxul waxal alhamdulillahi allazi maa ngi sant yàlla mi nga xam ne lam yattaxis wala daan jàppewul kenn doom walam yakun lahu sariku fil mulki amul kenn ko ba ko am nguuram gi walam yakun lahu wali min zulli amul kenn koo xam ne méngul nga yàlla dara wa kabirhu takbira na nga màggal yàlla ak dayam lan la yàlla jàngale fii ndax julli amu fi ndax da ngaa dégg fi yàlla waxee ni booy commencé waxal baatu allahu akbar existé wul te lii lay delloo gaa yi na Mbàkke Sakho alxal kese lay wax léegi fan la yàlla waxee fii Mbàkke Sakho ni ko booy julli commencé allahu akbar léegi Mbàkke Sakho mooy jàngal yàlla ñuy jullee yàlla li muy wax mooy dafa am ñoo xam ni dañoo taxaw adressé yàlla doom am ñu taxaw yéeféer yi adressé ni yàlla nguuram gi daam ñu ngi ko bokkal jël ay xërëm teg leen naan maa na'buduhum illa li yuxarribuna ila allahi zulfa jaamu wuñ leen yóbbu ko jege ñu yàlla
ñetti téeméeri yàlla nan jël ñetti benn yàlla di ko jaamu te bàyyi ñetti téeméeri yàlla suñu aajo fajuwul loolu mënta nekk am ñu wax ni malaaka yi dañuy dimbale yàlla suroo la lu sotti yàlla wax yow jullit bi xul waxal ni alhamdulillahi allazi maa ngi sant yàlla mi nga xam ni lam yattaxis waladan jàppul kenn doom kon kenn yàlla am na doom dàq nga loolu yow walam yakun lahu sharikun fil mulki amul kenn koo xam ne bokkoog naag moom nguuram bi kon dàq nga waxu yéeféer yi walam yakun lahu waliyyun mina zulli amul kenn koo xam ne méngoo yàlla dara kon dàq nga ni malaaka yi ñoom dañuy dimbale borom subhanahu wa taala kon yàlla mun a yow mi saxal yi yépp wa kabbirhu takbira màggalal yàlla dayoom kon yow joxal yàlla gëddëm bu ko bokkaale bul ne am na doom bul ne kenn bokk naa moom nguuram bi lii la ay bi jàngal ba léegi ay waxul julli waxul waxal baatu allahu akbar màggalal yàlla ak dayoom moom mu ne am naa dalilu booy julli may commencé allahu akbar fan nga fiy déggee yàlla ni booy julli commencé waat allahu fii kon képp ku tënku ci lii tënkoo ci alxuraanu karim ci programme Mbacké Sakho ko yàlla jàngale wu deuxième bi mooy fan la jëlee loolu ci xadis la ko jëlee wanne waa ji wallahi bi su bàyyoon sunna du jaamu yàlla xadis bi abi hamid as-saaidi moo ko nettali boo demee ci Buxaari muy xadisu 828 numéro 828 mu ne qaala kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida xaama ila salaati itadala qaa'iman wa rafa'a yadayhi xaswa mankibayhi summa qaala allahu akbar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom kat bu daan taxaw de julli day taxaw yemoo jub xocc yëkkati ñaari loxam ba mu tolloog mbaggam yi mu ne allahu akbar kon loolu mu jàngale ci vidéo boobule hadis moo ci wat waaye du ay alxuraanu karim kon képp koy jëf nga la wone hadis ngay jëf jëfoo ay alxuraanu karim moo tax may ne képp ko bàyyi sunna da ngay sant doo jaamu yàlla kon loolu existé wul ay waxi caaxaan existé wul kon premier point baa ngoog Cheikh Moustapha mooy amul benn baqara banaasi fu yàlla waxee ni kuy julli commencé baatu allahu akbar ay bii muy layee mi ngi ci suratul Isra 111 xool leen ngeen xool wax yàlla wax fa julli wax fa la ndoog julli waxul commencé baatu allahu akbar waxu baatu allahu akbar kon loolu mu jël kan moo ko sant loolu am lahum suraka saraw lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi llah yàlla mooy ndax da ngeen am ay ndend yoo xam ni ñoo ne programme ci diine loo xam yàlla jox ci ndigal mooy lii Mbacké Sakho wax bu dee alxuraan yàlla jox ci ndigal fu mu def loolu kon ay caaxaan la léegi sunna la roon kon képp ko def si julli ne la woon sunna nga jëfee moo tax dañuy xëy di xas sunna guddeeg bëccëg te bu ñu bàyyi woon sunna dañuy mel ni ko xawee ko ci air bi di doo jàpp fenn kon ci ay caaxaan kese lañ dëkk Cheikh Moustapha incha allah ok jërëjëf Oustaz Aba jërëjëf yal na yàlla fay la yal na yàlla fay la taxawul bu baax a baax ci lii ngay leeral ci diini ji mbokk yi ñoo ngi leen santaat bu baax a baax ci tapote yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen gën a tapote live bi gën a yëg incha allah rabbi xam naa ni Oustaz Aba soo bëggee mën nañoo continuer waat ci vidéo yi wala soo bëggee ñu xool ndax am na ay xuraan yu fi nekk dugalal ba muy wax biral ak yàlla par exemple yàlla mu ne moo xoon yonent bi ne ko maanaam ci sa julli bul biral te bul yellu da nga sàkk ci diggante bi aw yoon na nga sàkk ci diggante bi aw yoon moom mooy la lu muy firi bul biral te bul yellu ci diggante bi nag ci sàkk aw yoon comme li ñuy wax diggu dóomal daal maanaam du wax ci suuf du wax ci kaw léegi ma jox la benn exemple loo xam dafa leer nañ ci alxuraan dañuy ñëw wax lu leen neex par exemple yàlla mu ne moo xoon yonent bi ne ko maanaam ci sa julli bul biral te bul yellu da nga sàkk ci diggante bi aw yoon na nga sàkk ci diggante bi aw yoon moom mooy la lu muy ok ok Oustaz Aba man li ma gën a jaaxal ci Mbacké Sakho mooy maanaam fit bi mu am daal Sakho ñu ngi lay nuyu bu baax mooy maanaam
moom day jékki-jékki rek jël benn aaya boo xamante ne amul benn rapport ak julli aaya boo xamante ni maanaam jotewul dara mu ñëw ko jaxase ko dëbb daaxe ko firi ko rien que pour dal ci kaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom loolu lañ moo ko neex léegi sa aba ndax Mawlana tabaaraka wa taala daf ñoo tere bu ñu julli ñu jàng ci kaw wala ñu jàng ci suuf maanaam bu fekkente ne am na aaya bi ñëw dox la wala aaya bii mu indi nga leeral ñu lan la ci mën a wax lan la suñu borom wax xam naa ma tëj sa micro incha allah. waa Cheikh Moustapha xam nga mooy li ma wax rek léegi moom nii lay nappee gars yi léegi ku xamul daan wax waa ji fu leer dëgg daan kay ma wax lu gën a leer loo xam kenn mënu ko dindi yi ay système am la aaya boobu fan la fa yàlla waxee jul ndax yàlla bépp aaya bu wax asalaat rek jul la ci wax huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu li yuxrijakum min az-zulumaati ila an-nuur moom mooy julli ci yéen ndax julli la ak ay malaakam ndax julli la inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi asalaat ndax julli la déedéet wa ma kaana salaatum inda al-bayti illa mukaan wa tasdiya ndax julli la déedéet wa salli ala ahadin minhum maata abadan ndax julli la déedéet xuz min amwalihim sadaqatan tahiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim fa inna salaataka sakanun lahum jëlee seen alal ji asaka joo xam ne daf leen ci sellalal boo paree nga ñaanal leen wa salli alayhim nga ñaanal leen kon asalaatu mooy ñaan waaye dañ koy firi istilaahan julli waaye asalaat si julli mooy ñaan léegi nag bu yàlla waxee asalaat si alxuraanu karim dañu xool ndax dafa am ay xaraa'in yu lënkaloog aay ba wala julli yàlla wax su ko waxulee ñu xam ni ñaan la fi yàlla di wax tuukul bu jeex amul fenn fu yàllay digal julli ji ni sallu wa aqimu salaata wa aqimi salaata tarafay nahaari allazina yuqimuuna salaa amul ci alxuraan fu yàllay digal julli sallu amul wa aqimu salaa ndax baat boobu la dafa ëmb balaaxa bu rëy taxawal julli nit bu ne woon tey damay taxawal kër kon dafay laaj lu bari dangay am terrain am loo tabaxee jël maçon bu paree nga jël carreleur kii peintre ministre liggéey ci nga takk soxna dugal ci taxawal naa kër kon dafa am ñu laaj kon taxawal julli dafa am yu mu làmboo ba yàlla bay wax julli dul waa xiimu lay wax taxawal leen dafay làmboo laab condition yi heure bi jot nga sell fi ngay jubal sell moo tax jigéen ji nga xam ni du day gis mbaax lislaam waxu ko mu julli ngay dégg fan la ko yàlla wax léegi fan la yàlla waxee ku laabul day julli léegi fan la ko yàlla waxee yàlla ne ku laabul day julli wa in kuntum junuban fatahharu soo la amee janaaba na ngeen laablu kon ku laabul doo julli te yàlla moo ne ndaw soosu dafa laabul wala taqrabuhunna hatta yathurna yéen seen jëkkër yi bu leen jegeen seen jabar yi ba keroog ñuy laab ko yàlla ne ndaw si maa boobu muy gis baax laabul te yàlla ne balaa ngaa julli na nga laab léegi ñoom ñeen ndaw si dafa war a julli léegi ñàkk a laab nu ñu ci jullee te yàlla mun a sàtt julli mooy laab inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutahhirin yàlla ba dama bëgg ñu laab mooy lan mooy yàlla dafa bëgg képp kuy jaamu nga ànd ak laab mooy kon kuy jaamu yàlla te laaboo yàlla soxlawu ko kon boo ne ki buñ ne ki gis mbaax dafa war a julli dèjà lii mooy niil léegi moom yàlla nee na kooku laabul te yàlla nee na balaa nga jël laab leen nu mu jullee léegi kon ñoom dañoo jull loo ko laabul léegi ñoom liñ jàpp mooy foog yàlla ne rek jigéen ju gis mbaax moom julli niveau bu basas bu suufee lañu am ci dégg na alxuraanu karim léegi aay boobu wax noonu xool lan la aay bi commencé dem leen ci saat doo gis yàlla wax ci aay boobu le lu jëm si julli xul udu llaha aw udu rahman wax leen ni udu llaha ñaan leen yàlla aw udu rahman wala ngeen wax yaa rahman lu yàlla wax te benn aaya la mooy booy ñaan neel yaa allahu wala yaa rahman ndax yonte bi doon ñaan di wax yaa allahu yaa rahman ñu ne xoole kii di woo ñaari yàlla daneen benn yàlla di woo yàlla ba ñu wax allahu yàlla ba ñu wax rahman yàlla ni déet xul waxal ni udu llaha boo leen ñaan nee na yaa allahu aw udu rahmana wala yaa rahman ayyan ma tad'u boo ci woo falahul asmaul husna yàlla am na tur yu rafet yuñ ci wooy dafa yu koy wooy boo koy ñaan kon yàlla ni
wala tajhar bi salaatika kon bul biral sa ñaan gi wala tuxaafit biha ba ko wàccee wabtaxi bayna zalika sabila na nga digg dóomu kon aaya bi dafa leer li yàllay wax leen ni ñaan leen yàlla ya allahu wala ngeen ñaan ya rahman boo leen ci ñaan rek ci tur yàlla yu rafet yi la kon na nga bul yëkkati sa ñaan bi bu ko wàccee kon asalaatu mooy du'a waaye ana firndéem ni fii jullee tekki bu dee fii jullee tekki kon lu tax firiwul inna allaha wa malaika sallu ala nabi julli huwa alladi salli aleykum firiwu ko julli wala salli ala ahadi minhum maasam dafa ko julli kon fan la sukkandiku ba yooyu nekkul julli bi julli la na ngeen di firnde boobu la kon amul firnde léegi lii lay naxee gars yi yebal leen ci aaya bi ngeen dem gis julli rek ngeen di wax a dëgg fekk asalaatu lu muy tekki ci luxa mooy ñaan léegi nag pour ci alxuraanu karim ñu xam ni yàlla julle wax wala ñaan toujours aaya bi day am lu mu lënkalool loo xam ni da ngay xam ne ñaan la aqimu salaa gaa bi gën wax taxawal leen ñaan inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta julli dafa am waxtu kon nga xam ne kon ñaan amul waxtu bu ne ma nga ñaan nga xam ne julle yàlla wax kon foog mu am lu lënkaloog moom ay xaraa'in waaye bii lan moo lënkaloog moom kon lii da koy wax ngir riiral ñi nga xam ne jànguñu ñu ne waa ji alxuraan kese lay wax kon wérul kon yàlla dama commencé aaya bi ñaan leen yaa allahu wala yaa rahman boo leen ci ñaan rek yàlla am na tu rafet yi kon bul yëkkati sa ñaan bi bu ko wàccee na nga am ci diggante kon lii dara gënul leer lii waaye moom gis nga genre tadlis yi muy def nii réeral ñi jàng moo tax may nag Mbàkke Saaxo soxlawul ku jàng ku jàngul lu soxla ku jàngul léegi lii ku xamul boo ko yebalee li muy gëm mooy waa ji alxuraan lay wax da yebale ma ay ma gis ni yàlla di asalaat fekk lan la fay tekki moo tax su yàlla di dansé la nit ki xamoo ngay xoolal sa bopp ma yàlla yow nit ki bu la mbir jaaxalee demal nga laaji borom xam-xam waaye Mbàkke Saaxo loolu da koo annoncé wul bu gaa yi laajee borom xam ngi leeral leen daan nit bu leen laaj kenn xoolee seen bopp léegi bu boobaa yow lam la firal noo ngay gisee yow dégg na noo ngay gisee nga ne voilà mi ngi di su ko defee mu sànq la kon Cheikh Moustapha loolu la ñoon di ko leeral ci point boobu incha allah. ok jërëjëf Oustaz Ba vraiment am na solo trop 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 ñoo ngi ñaan suñu borom mu fay la yàlla suñu borom fay boppam suñu borom mën na ko yàlla na ko def ñoo ngi sant vraiment ñëpp surtout alhamdulilah ñoo ngi nuyu suñu Seexuna ñoo ngi nuyu ñëpp gars yi doon tapoter di suivre live bi di suivre bu baax a baax ñoo leen di santaat bu baax a baax léegi Bouba Ba yow bu fekkente ni nii yaa ngi ci biir bismillah mën nga ubbi sa micro. yokk sa bat waxal ko yokk sa bat. xaar ma changé kii bi. gis ngeen Mbàkke Saaxo plan yi muy def mooy day jël benn aaya bu xawee am leen lum duroo rek moom mu seet nam ko neexee mu firee ko te du am benn rapport ak li muy wax ñun ñëpp xam nañ ni julli dafa am ay waxtu yoo xam ne dañ ko waxtu yu précis la waaye ñaan moom fi ma toog ni su ma neexee ma ñaan yàlla heure bu ma neex mën ngaa ñaan yàlla suñu borom kon suñu borom lii nii li tax Mbàkke Saaxo mun cee réeral doomu aadama yi moo dañoo delluwaatu ci ñàngalem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom wax ne wa anzalnaa alayka zikra litubayyina linnaas moom moo war a leeral doomu aadama yi ñoom ñu lànk ne kii duñu leeral mais naka lañ mën a xamee ñoo xamante ne nii balaa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon ñëw dañ doon jaamu ay xërëm maanaam ñaawteef boo xalaat dañ ko doon def ñoom naar yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw yar leen ba teg leen ci ñemt ne ñoo ñu gën ci àdduna bi waaw parce que suñu borom wax ni fa in aamanu misla maa amantum bihi faqad ihtadaw bu ma leen gëm ñi comme ñii lañ gëmee yéen ci njub ga ñu ne kii ñoom ñëpp ñu jël seeni dund ga daal ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gënal suñu lépp ndax kii nim ñu yaree nim ñu leeralee l'islam bi yow nga judd plus de junni at après nga gëm ni kooku ñuy wax naan moo war a leeral diina ji nga ne moom du ci dara simple lantinoor la dañ ko yónni moom noonu rek mu jàng ay su paree dem yoonam comme neex na nga ko déggee num la neexee mais nag li gën a garaaw mooy Mbàkke Saaxo mii moom mu fen chaque jour Oustaz Aba Diop woo ko débat mu bañ daw lay def lànk du ko def preuve yaa ngi mën nañu ko wàccee wane ne vraiment dafa ragal débat ak Oustaz Aba kooku moom moo ñëw taxaw naan day leeral nit ñi naka lañ war a jaamoo yàlla ab yonent la wala lan la bañal na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam aaya bu ko neex lay jël coqati ci benn aaya jaxase ñëw teg gis ngeen fii nii léegi nii ni Ahmed Cissé tappalekat boobu noonu téye na ko point mu xam ni xamul lu muy wax
mun ko waa kon baax nañ avancé te vidéo yu mel noonu su ma ko bëggoon wàccee rek di wane ne vidéo yu bëri man seetaan naa Ahmed Cissé teeku point Mbacke Sakho mënut a avancé Ahmed Cissé daal di koy yore man bàyyi mu at mu jàll kon xam ngeen ne ñii ci ay tappale ak ay caaxaan yu bare ci la nekk léegi sa fekk am na looy tëjee comme ça ñu yëgal gars yi incha allah rabbi waaye laa ñu yëgal ne yaay seet bu gën a yomb ci yow rek. waaw boo neex ma nga yëgal gars yi incha allah. waaw buuba mën ko ubbi sa micro kon bismillah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. Abba ñu ngi leen di leen ziyaara. yéen a ngi may dégg. waaw dafa kàr dafa xaw a tuuti dafa xaw a suufe. waaw ma ni maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara. amoon ay ñoo ngi dellu nuyu bu baax a baax. amoon ay question yu may laaj rek. bu dee ci affaire yu julli la ñuy wax. ndax diine ji dañoo gis ne daanaka diine ji léegi dafa bëri werante ba mu ëpp. ba kenn xamul fan lay taxaw. ma doon laaj. dama dégg boroom xam-xam ñi wax ne yonente bi avant ñu ki farataal moom ci julli yonente bi ba muy jëli julli dafa jiite yonente yi ba tax ñu tuddee ko imaamul mursalin may laaj imaamul mursalin moom borom bi tabaraka wa taala moo ko tuddee wala yonente yim jiite ñoo ko tuddee wala moom ci boppam moo ko tuddee boppam may laaj julli googu mu julli woon itam fan la jublu woon ak julli googu nan la woon beneen bi itam oustaz Aba yaa ngi may dégg. maa ngi dégg baax a baax. beneen bi itam ci affaire Mbacke Sakho boobu ngeen di wax ndax Mbacke Sakho ba mu dalee wax ak feeg léegi indi na ay werante yu bëree bëri am yu ma ci bëgg a laaj nag mooy Mbacke Sakho dafa waxoon ne. comme ñi nekk ci ahlu sunna wal jamaa comme daanaka ñoom jàppee wuñu comme ni yonente bi di jàppee maanaam kuy jàpp balaa nga julli mu indil leen aaya bi nga xamante ni moom la yàlla jàngale ci njàpp mu ne yéen waa ahlu sunna wal jamaa su ngeen demee ci seen téere maanaam su ngeen demee ci téere xadis yi da ngeen fekk imaamu àllin di jàngale ci xadis mu ne yonente bi dafa wax ne jullit bi ak jullee mënta wér mukk lu dul mu jàppee comme ni ko borom bi tabaraka wa taala digle may laaj foofu bu dee am na beneen xadis bu wuute xadis boobu xadis bu dee am na ñaari xadis yu wuute ana ban xadis moo ci wax dëgg may laaj itam ndax yonent bi da doon wax tey mu wax lii su ëllëgee mu wax lële ndax loolu dana yella ci ab yonent pour mu def loolu Aba yaa ngi may dégg. dégg xam nga booy wax question dafay da ngay indi preuve. boo nee mu wax lii si wax lee da nga indi preuve ci li ngay wax waaye doo wax ni sànni lu ñu la tontu si loolu comme boo nee xadis ba fu mu nekk waxuma sànni dama la ni yaa ngi may dégg dama la ni boo nee yonent bi dana wax lee léegi fan ana preuve boobu déedéet waxuma la lool dama la ni bu dee am na xadis bu wax lii beneen xadis wax lële comme ñii di defee nii ñii di defee nële laa wax ndax kon bu dee am ñaari xadis yu ci bokk ndax. waaw buuba danoon wax lii tey fu subaa mu wax leen loolu laa wax. waaw buuba yaa ngi may dégg buuba. abu du buuba abu la abu. waaw abu waaw maa ngi jégalu kon waaw maa ngi jégalu. abu yaa ngi may dégg bu baax wala déggoo maa ngi lay dégg nuyu bu baax léegi mais balaa ñoo avancé damaa bëggoon yow nga leeral fan nga taxawee ndax yow da ngaa bokk ci ñi nga xam te dañoo gëm ni alxuraan képp dañu war a jël ci diine ji waaw wala déedéet ba pare. parce que boo dee dugg ci laay tamit. xam nga lan laa gëm. déedéet gëmuma ni xam nga lan laa gëm. dama gëm ni nit ñi dëgg rek la war a topp te yonente bi kenn mënu koo topp li dul ci dëgg loolu laa gëm man. ndax moo tax man la nit ñi wax ci leerul de. laaj dama lay laaj ndax da ngaa bokk ni non c'est une simple question sans waa ji xam nga ay lëntal yi nii moom maanaam day wane da ngaa ragal fa nga féete rek. ndax déedéet ragal du am alxuraan képp ci lañu war a dellu. wala da nga waaw non xaaral ma pare rek xaaral wala da ngaa gëm ni alxuraan di ñuy dellu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko war a leeral waaw wala déedéet après ñu avancé. waaw man dama gëm ni ab julli ci alxuraan la war a dellu loolu laa gëm.
kon da ngaa gëm ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam warta leeral dara ci diina ji. déedéet Seydina Muhammad kay war naa leeral ndax leeral moom même bu dul même nit ci boppam ndax leeral moom leeral mooy comme nit rek xam nga leeral ni ko nit ñi jàppee ak ni ko nit ñi déggee bokkul yonent bi kay war naa leeral ndax képp koo xamante ñëpp olof lañ non non dafa naag saa wàcc non non abu ñun ñëpp olof lañ dégg. ah waaw maa ngi lay dégg leeral ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na lu muy leeral ci diina ji waaw am na lu muy leeral. déedéet du leeral alquran bi moom da ngay dem rek nga liir ko jëfee. ma ne yonent bi am na lu muy leeral ndax moom lañ yónni. ah gëm nga ne yonent bi am na. moom lañ yónni. waaw léegi ok d'accord. wante comme ni ma la bëgg a laaj daal léegi exposé waaw xaaral ma avancé rek après yow di nga laaj incha allah xam nga mënoo tamit fekk boobu ba léegi ça fait plus d'1 heure de temps presque 2 heures de temps. ñu toog di waxtaan ci benn sujet. mu war a ñëw vidéo yi fi wàccee bari na. audio yi fi wàccee bari na nga bàyyi ko vidéo yi ak audio yi bokk ñoo dugalaat ci leneen. balaa ñoo wax ci leneen. li nekkoon di yeewal mooy. Ibrahima fi oustaz Aba Diop wax ba léegi. nga ñëw leeral ni d'accord nga ceeg moom wala d'accord ci moom. d'accord ma ak oustaz Aba Diop parce que nangam ji la ko wax waaye alxuraan bii moo ko weddi. waaye d'accord nag moom ci point bi defe naa ne nag loolu mooy bilan defal ñu bilan ba pare soog a dem ci leneen. loolu moo gën a normal quoi. waa léegi ci lu ma yaakaar. Ibrahima yaa ngi may dégg. non. maa ngi lay dégg man Aba yéen a ngi may dégg dama ni. waa dama la ni. comme ñi mel ni man dafa bëri. ñi nga xamante ni jànguñu. man la nag diine dafa bëri ay werante. loolu moo ñu jaaxal ba tax ñu dugg ci bëgg indi ay question pour laaj. kon kay suñu gisee borom xam-xam bu mel ni Aba te mu ne ci diine rek lay wax te yàlla rek tax. ñu nga xamante ay julli pourquoi nga bëgg a génn sujet bi. sujet ban julli laa laaj julli. ah. ci julli laa laaj yéen a wax julli ma laaj ci julli. xam nga boo dégloo. waa defal ndànk rek defal ndànk boo dégloo waaw dama ni am na ay pàcc yu bëree bëri yoo xam te ne war nañ ko wax ci julli incha allah. maanaam boo leen seetloo waroon seetlu vidéo yi ma doon wàcce am na yu bëri jotuma ko wàccee parce que dafa am julli dafa yaatu tellement que ne am na pàcc yoo xam ne war nañ ci ñëw dafa am benn ligne de conduite boo xam te ne moom lañ yoree léegi ligne de conduite boobu am na yoo xam te ne waxaguñ ci naskala mënoo cee waxaat nag yooyu noonu li nga mën kay waaw wante yii oustaz Aba Diop doon wax nga taxaw ci ba pare après ñu avancé incha allah rabbi man daal xam nga comme li nga xamante ni dafa lënt ci man mu lënt ci samay moroomu jullit yu bëri ma gis ne diiney lislaam diiney werante la looloo tax man ma ñëwoon di laaj may laaj affaire julli loolu ma dégg mu comprendre ma moom mi nga xamante ni borom xam-xam ma koy laaj pour ma am ma leer mais suñu borom subhanahu wa taala foom daa saxal ne werante mën naa am fa in tanazatum fi shay'in faruddu ila allahi wa rasul kon yàlla saxal ne werante mën naa am dégg mën naa am waaye lan la yàlla digal bu ñu amee déggin nañ ko delloo ci yàlla ak yonentam loolu la yàlla digal yàlla saxal ne wuute mën naa am kon boobaa lan la yàlla wax ne wuute bu amee nañ ci dellu dafay nañ ko delloo ci yàlla ak yonentam léegi lan mooy delloo ci yàlla ak yonentam farudduhu ila allahi wa rasul mooy lii la si yàlla wax waaye nan la ko yonent yi pratiqué léegi ñan ñoo bañ loolu loolu xanaa kenn du ko 1 milliard yi jullit di julli ñu ne du noonu waxu leen dëgg léegi waxu leen dëgg boobu preuve julli comment am na yéen ci indi xibla bi lam ci wax leeral nañ ko kabar lam ci wax leeral nañ ko benn mooy biral mbaa yàlla bi wax leeral nañ ko yow léegi yii yan position nga ci am yow waaw biral ak yelu boobu biral ak yelu bi Aba yaa ngi may maa ngi lay dégg bu baax a baax mani biral ak yelu dama doon déglu benn oustaz mooy El Hadji Moustapha Gueye ndax dama yoroon téere tafsiram ba mu jeex oustaz Moustapha Gueye ba mu agsee ba ci aaya boobu di wax ci biral ak yelu moom ba mu ko firee ci yax bi dafa taxaw ci histoire mu ne ci jamono yonente bi mu indi hadis mu ne ci jamono yonente bi mus na ba aaya bi wàccee dafa musa woo ki ni wax Abu Bakar mu laaj ko mu ne ko yow soo dee julli da ngay wax ndànk ba kenn du ko dégg mu ne ko sa ndànku googu ana lan nga ci jublu mu ne ko man damay bañ su ma dee wax ci kaw nit ñi yaakaar ni damay ngistal loolu lan wax loolu la ko Abu Bakar tontu mu woo ki ni wax Omar ñu ne ko yow Omar
yow soo dee julli da ngay wax ca kaw a kaw mu ne ko sa wax ci kaw googu lan nga ci jublu Omar ni ko man su ma dee julli damay dàq seytaane fi ma nekk léegi nag yonent bi ni woo Omar ni ko wàcceel sa baat mu ne Aboubacar yëg